Salaam alaykoum. Ça va ba yeneng ci jammam tay nan mang leen ndel la recette brioche yu neex yu noy ak touti beurre. Voilà, pour défaire ko fini dina fi soxla 500 g farine, 100 g sucre, 100 ml de lait, bi dama ko xawa tangal. Ben nen entier ak blanc bi mom la def ni. Moy kon ñaari blanc ak ben jaune d'œuf. Fini mang fi am 70 g moy 70 g. Beurre fini ma ngi fi am 100 ml ndox bu tang la dama ko jël dugal ko ci micro-ondes bi tangal ko touti fi ma ngi fi am 18 g sucre 10 g levure bu fraîche bi ak 100 g farine légui nak ni may commencer moy li ni dama koy tégué bor voilà mo ngi ni ñu pousse len ni soxla wuñ len voilà nañu abal légi nat farine ki bi levure bi mom la jël def ko ci ndox bu xawa tangi bi mélange bi may def day tax ma gëna jox doole levure bi parce que levure ak sucre mom doole la après en plus tamit day tax pat bi gëna noy gëna gaaw juk voilà motax nañ jëk def mélange bi sucre bi ak farine bi moy 100 g yi voilà mom lay jël moy ni jaxase ko voilà mélange bi moy ni maintenant dama koy baye mo reposer pendant 10 minutes 10 minutes dama koy jël reposer baye ko mo reposer ki nga xamné né dafa nek hiver bi toujours nako dougal ci ki fouram bi mais bu ko tal lumière bi kasi ngay tal baye ko pendant 10 minutes voilà voilà gis ngeen li ma len waxone mélange bi 10 minutes gis ngeen ni mo funké ni parce que sucre da fay jox doole ci bi li évite moy levure bi légui nak damay commencer mélange bi fini lait bi lay jël def ko ni lait bi dama ko xawa tangal touti waaw def sucre voilà ak ñaari nene mangi légui nak mélange bi la ci sorti ni gis ngeen ni voilà sorti nako moitié farine bi mom la ci def ni beurre bi na dama xaar ba dernière moment bi ma def ko set gis ngeen ni ko jingara ni tuti rek voilà restant farine bi mom lay sorti ni 500 g la farine bi nak ma fatali ko gis ngeen legui beurre bi mom la ci def ni voilà 70 g yi gis ngeen beurre bi nak dafa noy gis ngeen ni voilà légui nak damay continuer mélange bi jaxasse lépp ba mu jaxasso gis ngeen pâte bi transféré naa ko légui nak dama si fourni ba 10 minutes yi mat comme ça muy gën a nooy gis ngeen pâte moom plus nga koy mélanger jël sa temps di ko door si plan de travail bi genre ni plus muy gën a nooy gis ngeen dèjà fini te matawu 5 minutes moo ngi nooy gis ngeen ni ma élastigué gis ngeen pâte bi pare na après 15 minutes maximum moom laa ko mélanger dër ko ba mu nooy légui nag dama def benn croix si digg bi légui dama koy bàyyi mu reposer pendant une heure de temps laa koy bàyyi mu reposer voilà gis ngeen pat bi après une heure de temps moo ngi nii jug na gis ngeen mooy ñëpp voilà gis ngeen kire teg ko si suñu plan de travail jarul ñuy def farine parce que plan de travail bi meilleur du coléo gis ngeen voilà léegi dama koy commencer def tuuti ba mu yor benn forme bi ma bëgg après dinaa leen ko wan.
gis ngeen def naa ko ba mu rectangle léegi dagg yi nii nag jarul ñuy tolloo bu si nekk di stressé wu da koy dagg nii rek gis ngeen ko am affaire bi nii mën nga utiliser sa paaka léegi nag dagg naa ko nii xalama dagg côté bi léegi ba tuuti rek la si soxla tuuti voilà mooy nii sama pinceau laal ko si kawam rek nii tuuti voilà gis ngeen tuuti rek lay soxla si yëpp la koy def nii ngeen ko def naa si beur bi ba pare léegi dañ koy yëkkati nànk nii teg ko si kaw bi gis ngeen on leen gis ngeen ni même chose yëkkati bii tamit teg ko si kawam noonu la ñuy def ak yëpp gis ngeen ni ma ko tournee nii gis ngeen léegi nag dama koy commencé dër nànk nànk voilà dëri côté bi déplacé bâton bi voilà ma ngi nii dër ko ba nga xam ne ne tàlli na voilà léegi brioche moom la ñuy tëj benn exemple lay joxe ni voilà nii lañ koy commencé bi ñu tracé si liggéey ba pare léegi ak suñuy loxo nii pardonné ma nii nga koy tëjee voilà di dem ba nga xam ne ne yegg nga si cat bi voilà léegi soo ko tegee nii si nga koy jox forme bi forme voyage bi voilà ma ngi nii gis ngeen léegi dama koy bàyyiwaat 30 minutes mu reposé après nag ñu koy doog a génnee 30 minutes lay reposé waat. Voilà ba yoshi ñoo ngi nii après encore 30 minutes léegi fii nii maa ngi fi am benn nen entier dama koy toj jaune d'œuf bi nii voilà jaune d'œuf bi moo ngi nii ak nen bi léegi damay laal si kaw sama brioche yi tuuti rek tey nag sama papier bi je me suis rendu compte que ni à la fin que dafa jeexoon dama ko fàttee jëndaat moo tax ma utiliser papier bi nii sama chef bi moo ma jox astuce bi voilà ma leen révélé ton turam nag dama bañ ngeen nangu ko si man voilà parine saa yi moo jàpp si liggéey bi ak ay conseil am jël temps am yëpp dama koy sonal ba yenn heure yi quand même day jël temps am di ma expliqué lu ma soxla lu ma ko laaj ma tontu ma si voilà jiwoon ñaanal fànn gudd ak wérgu yaram comme ça ma gën a mën jàpp si la bonne cuisine dampeen voilà moo ngi ni voilà moo ngi nii ma dugal si biir four bi léegi 180 degré laa koy def voilà moo ngi nii 180 degré pendant 20 minutes maximum 25 minutes voilà gis ngeen su ñooy brioche pare na xaar ma jël si benn wan leen gis ngeen mu nooyee Christian na ci kaw gis ngeen li xaar ma wan leen bi gis ngeen voilà moo ngi nii